Rewmi 24 TV. yow gars yi yéen ko gis kooku son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye la niki tey jii ci 1er mai 2024 amal ab visitam foofee ca Mbour Thiès Mbour 4 yéen ko gis noonu mu doon geste boo xamee ne ñu bari ci askan bi rek ñu ngi rafetlu bile taxawaay nga xamee ne rek kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy taxaw rawatina nag premier ministre bi waaye rawatina nag gouvernement bi nga xamante ne rek ñëpp ñooñ ca tabb rek ña ngay def liggéey bu am solo jamono yi ci réewum Sénégal mu doon loo xam ne ñu bari ci askan bi rek ñu ngi rafetlu ginnaaw rek nekk noonu ba nga xamee ne nguur ga fi nekkoon daal dinay nag jël ci suufu Sénégal lu bari daal di koy jaay ay nit yoo xam ne rek jàpp nañ ne rek loolee du yoon ndax ñu bari daal dinañuy nangu seen ay suuf ñeneen ñi ñu jaay seen espace bi nga xamante ne rek moom lañ doon feex loolu ci mel na li nga xamante ne rek moom mooy littoral gis ngeen ko noonu mu doon loo xamante ne nag ñu bari ci askan bi fi mu toll daal seen xel daal dinay dal ci ni nga xamante ne rek moom la nguur gu yees gi di doxee ci Sénégal fépp mu doon loo xamee ne tey ji yéen ko gis moom mi di président moom moo déplacé wul boppam daal di nag def liggéey bu am solo dem foofu rek ngir mën a rek seetaan jëf yi nga xamante ne rek ña ngi ko fa doon def mu doon image yoo xamante ne lu yàgg la ci Mbour 4 mu mel ne toroxal nañ ci ay nit yoo xamante ne rek daal di nañu leen di toj seen ay tabax daal di jaay leen doole booba ak léegi nag mu dooroon ci ay diirum art waaye mu mel ne jeexul ndax kat ku jàppoon ne rek loolee daal di day jeex kon mu mel ne nguur gu yees gi moom ña nga cay def liggéey bu am solo ngir rek daal di teg lépp ci yoon delloowaat askan bi li nga xamante ne moom la moom waaye delloowaat citoyen yi nga xamante ne nangu woon nañ seen ay suuf mu doon loo xam ne ku ne xam na ne Bassirou Diomaye Faye dafa yàgg di xeex lii ndax kat ku gis Ndingler gis nañu nangoo woon suuf si kii di rek Babacar Ngom gis nga na mu nangoo woon suuf si Ndingler si mu mel ne moom mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye gisoon nañ ko ci booba jamono mu def ci liggéey bu am solo am ci ab taxawaay di xeex rek ngir ñu daal di rek mën a delloowaat Ndingler seen suuf kon bu demee ba nga xamante ne moom mi di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay nekk président kon ku ne xam na ne lii dina ci daal di teg loxo moo xam képp koo xamante ne rek sàcc nga alalu réew mi waaye moo xam képp koo xam ne rek jël nga suufu réew mi kon pare nañ pour daal di koy récupérer waat ngir mën koo delloo askan wi mu doon loo xamante daal askanu Sénégal fi mu toll nii daal amuñu rek benn yoon ab naqar ci gouvernement bu bees bi ndax ña ngay wax ne rek yaakaar tasul benn yoon lii ngeen di def moom lañ séentu woon ci yéen kon rek bu ngeen ko defee duñu bett mu mel ni kon daal fi mu toll nii yéen ko gis tey jii nga xamante ne rek moom mooy 1er mai 2024 son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéen a ko gis noonu ca Thiès Mbour 4 mu doon loo xamante ne rek yéen a gis oto yi nii orchestre bi nga gis askan bi journaliste yi ñëpp rek topp ko muy rek dox di amal rek ab visite ci li nga xamante ne rek doon na xew foofu ci diiraaw ay at nga xam ne ñu bari ci askan bi rek da leen doon métti loolu di wax ne lii kat akuk jaay doole la ak fuqarti gu mat sëkk la waaye kon mel na tey ji loolee am nañu yaakaar ne daal dinay jeex ndax kat ñi nga ciy def liggéey bu am solo boo xam ne rek ñëpp ci askan bi jamono yi seen xol daal dinay dal waaye it seen xel daal dinay dal ci gouvernement bu bees bi jërë ngeen jëf mbokk yi